ci wér yi passé ci baraxlu bi borom bi ñëwon na ci djéj ji fami 1000 femmes ñu jënd jën borom bi djéj ji ñëw yaq ko yaq matériel yi ay milliards 40 millions waxon naka la sé ka ci walfa ñëpp dégg ka pour Sénégal tay dañu jakarlo nak ngir suñu kilifa mu xam suñu métit xam suñu ciona motax mu wacc sa pelé ba ñeu di ñu lacc metti bi ak ciona gënu ko kay wax ci sutur atanga di ñaan yalla karok bamu démé kayar dem kayar ñu téru ko dañu and ak suñu ministère de la dañu and ak suñu ministère de la paix bi dañu andal suñu directeur de paix di musolo ba ñu yeggé kayar jëmmal ka téru ko mu téral mu amna lu mënu digoon nak lolu mu digoon muni da yeen rosso ye soppali gën di ñent sidi am 2 milliards la len di may ba legi no nga tok di xaar fam yi di tok te gisaguñu suñu wal ñu ñaan yalla president bu ñëwé ñu jakarlo ak mom ñu dañu son jël lañu am amunu mbay amunu sam lu du ndox mi kon tay mu war ñu jappalé jappalé bu baax jigeen ñi amunu maye suñu sini dañu bëgg ñu jappalé ci jumtu kay yi rafet matériel yi rafet ñu am fo bo xamni bu ëllëgé suñu ay goor bu ñu andé jeun ñom duñu son daanu man fof suñu tay bakkan def 24 heures sur 24 te usine yu bari bëgg nañ ko sindar ndox bo démé rosso bu nek glace da fi manké amuñu usine xalé yaangi taxawalu bëgg nañu liggéey liggéey bi no liggéey bëgg nañu président Abdoulaye Wade président Macky mu jappalé leen bu baaxa baaxa baax ndox loolu ko fi tax mu ñew wacc di sét metti gi ak tone gi ak gouvernement Sénégal ñu nank jërëjëf na dal jam dala jam ñi ma fi bayina di préfet gorno ñom ñop ku na doxal na luway di lom da teni commissaire gendarmerie fulewé no nga ak karanga doomu adam jaay ñu ñaan jam yalla yalla def jam yeñ ñi taxaw yentam di laccé metti ak tone yi di ko jotali yalla nga am jam li ngeen di liggé yalla na réussir su réussir yalla nga ko bokk na ñop ak mbolam di bokk yalla ñaan contante ci rek li yalla yagal ko mu sax and xewal ak barke ndax gis nañu tay lu ñu mësul gis tay ci gouvernement bi dafa am kenn ku nek fu mu la tek di ministère de la paix waye ministère de la paix dafa am encadrement yu mu tek ci ndar ñu jallé message bi di inspecteur lo mais xamni bi mu ñëwé ndar fa tabarakallah gendar ku ne gis na nap bi namu doon digé ni ñu gisé tay pouvoir wu nap bi tay ni mu siglé Sénégal ak ndar nonu gën rek lañu am pesset bi lañu am nap bi lañu am ñun fami suñu démé ba dañu tok ci gëw dañu ragné jëna tax ndax raso yi ci Sénégal pesseru ndar la langue de berbéri li nap bi mën génné ci Sénégal Afrique tout le monde amul fenn waye buñu jégué dañu war gëreum président bi xamni tay gannaaw yalla ayenenta bi mom la fi yalla tek di Macky Sall nang koy wax na dal ak jam no ngey ñaan yalla ñew gi mu ñew ndar yalla nañu ji ñop ak mbolom jilit limu fi bëgg ne ci ka yalla ka suñu borom mo tali si ñu ñop ñu fekk ka ak mbolom jilit contane gi nak moy lan bis bi tay suñu ay tammi rek ka fi nekk suñu ay doom suñu ay nijaay suñu ay pap kon bu ñu démé fu soré di wuti ngir dundal seen njaboot dundal quartier bi dundal neew ju doole yi tay nu amone jafé jafé tay nu tajé ak ministère de la paix encadrement gouvernement Sénégal président jox leen tarangu ju reuy nu ñepp war nañu mobiliser di doomu gendar nu daldi taxaw fi sargal ka ni ko jërëjëf kon tay bi amnu am bis bu reey reey motax nun tay bayyi non suñu place bayyi nañu kër yi ngir jëmmal ministère delo ko ndukal nun na bu allegé nu tok di xaar président jakarlo ak mom famille fi nu tok ci côté maire tay ji ci pomanso bi amon nañu place ké de pèse bi nga gis tay ji famille yi soppali jëm noko momon way bi nu xamé ni suñu ay goor li nuy liggé ci sétla ak sel bugu poanso bi genn ba bitim rew lu nu daan am nu am kom kom bi gën yokku sotu mam yi man ci jariñu mo tax nu nek ci côté mer nek fi ci gannaaw amé